non Metz déjà man Habib Diallo xaw ma lan lay def Metz wax dëgg fa yàlla ndax Habib Diallo primo Metz ñoom seen philosophie mooy développer jeunes yi ñoom dañuy jëlee joueurs Afrique yu si yëpp Afrique la ñuy jóge ak partout dans l'Europe di développer Habib Diallo moom mag la mi ngi yoon si naar yi di fay ko xaalis bu bëri xaw ma lu muy jógee si naar di ñëw Metz primo parce que moom day xëccoog yeneen booy attaquants yi sénégalais yi nekk foofu ay ñoom Sané ay ñoom Sabali et cetera ba noppi moom di xëccoo ay penalty di raté xam nga loolu amul sens quoi li muy def amul sens mënoon na dellu Strasbourg wala mu toog si naar yi rek wax dëgg fa yàlla te moom keroog ñi ngi doon naan Sénégal dafa soxla attaquant bu mel noonu moom am na caractéristique yooyu quoi waaye pour man moom fii du place am dafa waroon toog Arabie Saoudite lekk xaalisam di dugal ay biyam foofu laa ko gënoon gis quoi waaw Cheikh Tidiane Sabaly mi tamit mi ngi toog ba léegi mooy loolu moom xaw ma lan mooy problème bi moom it xam naa problème bi mu amoon ak waa dirigeance moo tax saa yi tamit 15 minutes la foofu. il faut gars yi pénis ko tamit. waaw mais saa waay tamit soit da ngay fubal soit doo fubal looy bàyyi jour di ko dugal ay 15 minutes yu mujj soo fekkee da nga koy punir kay bul ko teg. en fait Metz amul équipe bu war a tax muy bandi lu nii di naan day punir ay joueurs su fekkee da ngay puniral waaye yow doo bàyyi ba match bi coow ngay dugal ay Sabaly non déedéet kon kay yow li ngay wax gëmoo ko. Metz daal amoon naa yaakaar si ñoom pour ñu toog Ligue 1 waaye soo moytul wàccaat bu gaaw lañ nar a def loolu daal mooy loolu.